yow mi bëgg montage lu vidéo bu mel nii photo li nga bëgg yëgle photo yu leer nga envoyé ma ko ci 76 524 25 71. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم. yàlla dafa wàcce mbokk jooy ne ko dama ragal ñu dagg ma. yàlla ne ko demal ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk ko. famille Alaaji Góor Kunja nag di parce que yéene bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf leen di jokk tax ñu leen di woo ci ab tour de famille dimanche 19 janvier 2020 di ko amale ci ndigalul xalifa ba Modou Kunja. comme niñ leen ko waxee woon léegi tour de famille boobu dafay tombeek dimanche le 19 janvier incha allah fa nga xamante ne mooy Njilaxaar ñu ciy woo waa kër Mandongo waa kër Massar Ba di ci woo waa kër Ali waa Poroxaan waa kër Adama waa kër Omar Savali di ci woo waa Kaolack di ci woo waa Dakar di ci woo waa Kayar képp koo xamante ne nii rek dégg nga li nga xamante ne nii mooy woote bii rek jàppal ne moom mooy sa woote. xam naa tuur ba nag bés bu jotee dinañ fi amal li nga xamante ne mooy jàng alxuraan jàng kaamil buñ paree am na ay bernde yu fay am ak ay waxtaan yoo xam ne war na fa am kon ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni dégg nga woote bi rek jàppal ne moom mooy sa invitation ci jour boobu ñu ngi la fay xaar. yàlla dafa wàcce mbokk jooy yàlla laaj ko lu muy jooy mbokk ne ko dama ragal ñu dagg ma. yàlla ne ko demal ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk ko. loolu tax na famille bi bëgg a bokk ci ñi yàlla di jokk di leen woo yéen ñépp ngeen bokk ko ak ñoom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an